dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. démb rek la amal li nga xamante ne mooy signature am foofu la ca West Bromwich Albion moom kii di Mbaye Diagne tey jii mu joué li nga xamante ne mooy premier match am dal di amal premier passe décisif l'international sénégalais bii di Mbaye Diagne tàggatu sax defut ko ak équipe am boobule maanaam entraîné wul ak li nga xamante ne mooy équipe boobu di West Bromwich Albion tey jii mu dugg ci deuxième mi-temps bi dal di joué quelques minutes après maanaam 20 minutes képp la def ci terrain bi dal di amal li nga xamante ne mooy première passe décisif ci match bi nga xamante ne doxoon na diggante West Bromwich Albion ak Fulham 2-2 la match boobu la jeexee maanaam ñaari bal ci ñaar kenn dóorul sa morom ki nga xamante ne mooy Mbaye Diagne dimbale West Brom ba ñu génn ci jongante googule West Brom nag comme ni ngeen ko xamee dañoo nekk ci ay jafe-jafe ndax 19e la ñu nekk waaye tey jii kat li ñu gisandi ci ki nga xamante ne mooy Mbaye Diagne dal na xel ndax kat 24 heures sax amagut ko foofule dal di amal li nga xamante ne mooy première passe décisive ñu njort na rek lii di ñëw ci kanam mooy dàqati kii di Mbaye Diagne dina dimbale club boobule ba ñu des ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi. beneen sénégalais bu ñu ràññee loolu tey jii ci samedi ji mooy Mame Biram Diouf l'international sénégalais nekk foofu la ca Turquie ci club bii nga xamante ni moom la ñuy wax Hataya Sport nag tey jii dañ doon jongante seen diggante ak Istanbul Başakşehir bu Demba Ba waaye nag Hataya Sport daf ko daal di fekk daal di koy dóor 5-1 Mame Biram Diouf nag moo amal ab double ci jongante googule maanaam ñaari bal la dugal jamono yi loolu may ko mu am 7 bii ci 20 match yi nga xamante ni joué na ko ci Super League bu Turquie Mame Biram Diouf am lu toll ci 7 bii ak 5 passes décisives loolu may leen ñoom yii di Hataya Sport ñu éeg loolu ci li nga xamante ne mooy tableau championnat boobu leen nekk ci 5e place bi waaye Istanbul Başakşehir bu Demba Ba nag ñoom ñu ngi wéy di struggle maanaam nekk ci jafe-jafe nekk ci li nga xamante ne mooy 15e ci tableau championnat boobu leen di Super League. ci Angleterre tey ji moom ab derby moo fa amoon muy match bi doxoon diggante Manchester United ak Arsenal ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi Arsenal moo doon dalal Manchester foofu la ci Emirates Stadium waaye nag dañoo match nul 0 bi partout maanaam kenn du dóorul sa morom Real Madrid nag moom tey ji dafa ñàkk digganteem ak Levante moo ko fekki foofu la ci dëkkam dal di koy dóor 2-1 Real Madrid nag ci fàttali moo nekk deuxième ci championnat boobu la di La Liga waaye nag topp ci ginnaaw Atlético de Madrid Atlético nag moo ko jiitoo 7 points ak benn gémin han muy benn match bi nga xamante ne mu ngi ko téye ci loxoom Atlético bu fekkante ne gagné na ci weekend bi dina jiitoo Real Madrid kon lu toll ci 10 points muy fukki poñ ak benn match bi nga xamante ne mu ngi ci loxoom ñoom waa Atlético de Madrid.